salaamaaleykum Sénégal maa ngi si àll si nekk ma di la jox sa wàccuwaay tey nag bu ngeen gisee arrestation euh, Ngagne Demba Ngagne Demba Touré am na ñu bëri dañoo wax ne dafa def erreur man gisuma dafa def erreur ñu bëri dañ ne dafa def erreur waru woonu ñëw man li ma leen a wax rek mooy léeg-léeg marché pour mu neex faaw nga créer occasion. ndaxte boo créewul occasion doo mën a dugal bii donc lii Ngagne Demba def créer occasion te léegi bii bi dugg bii de la victoire nag donc bu leen jaaxle si moom trop waaw li des tamit ma koy ñaax population Sénégal ñëpp si fépp nag ci Sénégal mooy mobiliser marche pacifique li nga xamante ne dinañ ko organiser vendredi 23 partout ci Sénégal parce que tamit suñu souveraineté kenn duñu ko nangu kenn duñu seetaan ka nangu bu njëkkoon ñu ngi doon wax naan waaw affaire yi Ousmane Sonko léegi mu ngi fa lay ñu tëddee éliminé nañ ko garaaw ñu teg ñu bos conseil constitutionnel jàll leen nga pousse élection conseil constitutionnel doo pousse élection ñu ñëwaat teg nga d'accord ci loolu léegi nag li des moo la nga jàppal ñu datam élection lañ jàpp lañ soxla parce que c'est la loi c'est la loi c'est la loi bëgguñu Sénégal duggat ci goutte y a trop de morts assez de blessés si doy na quoi aussi doy na yërëm ñu ngir yàlla rek yërëm ñu ngir yàlla jàppal ñu datu élection bi ñu dem élection ci jàmm après lu jeex amul dara la gën a neex loolu dal la kaa ñaan rek ngir jëmm Seydina Muhammad rek jàppal ñu datu élection bi dal la kaa ñaan jàppal ñu datu élection bi du tee nag incha allah vendredi marche pacifique sol lu weex tàll nag ku ko man sol ko man moom damaa lii mooy loolu damaa salte man ma sol lu weex waaw mais daal li si ëpp solo mooy teewaay bi si rassemblement bi teewaay bi marche pacifique ñu joxuñ suñu datu élection te bu soobee suñu borom dinañ élection avant le 2 élection moom dinañ ko def avant le 2 loolu kese lan la ñaan jàppal ñu date élection bi Sénégal nekkaat ci jàmm ak salaam gi ñu xamee woon ok